أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom mboolem jàmm del si nañu beneen yoon di seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenu donga Daawda Jaañ bi ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak àjjuma ju nekk tey di alxames tombe suñu jotaayu ñeent fukk ak juróom muy numéro 45 ñu sant yàlla bu baax a baax ci mbégte mi nga xam ni Cheikh Muntaqa ana yàlla kàttanal ko te dëgëral ko yokk ko wér guddal fanam lool mi nga xam ne woote woon na ko dem muy njàngum Alquran ak xasida ni mu ko waxee bi ñu koy jeexal mu wax ni liñ ci sàkkoon mooy ñaan suñu boroom mu jëleen nu fi mbas mii waaye ñaan suñu boroom itam nawet bi nga xam ne cate na yàlla def ko mu newetu barkeel yal na yàlla nangu ñaan yépp macha allah amoon na solo lool yal na yàlla guddal ak fanam te yokk wér mënees naa wax ni mbégteem jullit ñëpp la kon jullit ñëpp la ko defaaleel muy lu am solo corona mii ab jaam rekk la ab jaam la ci jaam yàlla yi nam ko waxee woon ginnaaw moom mbindeefum saa borom la te lam nekk ma nga ca nekk kenn mun ko tere kon nag noonu liñ war a nekk nañ ca nekk muy bu jaam yàlla jotee nañ ko def te bàyyee yàlla ak suñu bopp faatu yi bari na lool yal na yàlla yërëm ña ca dem yal na yàlla yërëm leen ci diwu jullit ñi nga xam dañoo tawit yal na suñu boroom yëkkati leen waaye faatu moom jëru tiit daf laa war a waar waaye waru laa tiit ndax suñu boroom kenn ku ci nekk daf laa bindal ab xab daf laa sàkk te tàggu la te it ba nga juddoo nga war a xam da nga faatu kenn ku ne am na ab dig boo xam ne soo cay tolloo day mënoo wax ba wees ko waaye doo faatu mukk lu dul ni dañ ca àgg doon waxe suñu borom la su ko defee kon jërul tiit faatu gu bari jërul tiit li jara tiit dëgg mooy su may faatu ci lu may fekk loola moo jara tiit su may faatu ci lan la may fekk kon jullit bi li ko war dëgg mooy mu fexe ba buy faatu mu fekk ko ci lu neex suñu borom loolu mooy li nga xam ne mooy la ab jullit war xantewoo war caa teg ab tànkam waaye faatu moom jërul tiit wopp wi jërul tiit ndax suñu borom moom niñ ko suñ Mansour daa waxe ne yaram moom buy tooy wu ne rek maanaam faaw mu wopp kon nag dafa am loo xam ne moom daanaka mutul tiit muy faatu jërul tiit kon daal li nga xam ne moo mat a tiit dëgg mooy jaam bi si faat ci lan la koy fekk loolu moo mat a xàmmee teg ca suñu tànk su ko defee noo ngi guddal dañ ci amoon mbégte lu yaatu rek doon fi la suñu mbégte tey ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te yokku ko wér sagub jullit ñi la yal na yàlla bàyyi ko fi waaye guddal su aw fanam te yokku ko wér ak Seex Xaadim yàlla nangu ñaan yépp yoo xam ne ñaan nañ ko ak Seex Xaadim su ko defee kon noo ngi woon ci suñu téere bii di Ashalul Masaaliki nu toll ci jéem a jàngale julli jàngale woon nañu lu jëm ci wàllu farata ya ak sunna ya tegoon ca ngëneel ya tey ci sunu jotaay bii di ñeent fukk ak juróom muy jotaay numéro 45 ci wàllu day wax ci wàllu fay julli muy baabul xadaayil fawaiti wa awqaati manu wal karahata muy baabul xadaayil fawaiti wa awqaatil manu wal karahati ok bunt bi dañ ciy jàngale fay julli yu la faat waaye leeralaale yi itam waxtu yi nga xam ne dañ cee araamal ku ko naafila ak waxtu yi nga xam dañ cee sib ku ko naafila mën naa gudd waaye ñu jéem ko ca tënk rek mooy gën ndax mën naa lu ñu am ab taxawkaay su ko defee borom téere bi ni wa waajibun fi ay waqtin yaqdi fawran ala ma faatahu min fardi wa waajibun aji war la ci doomu aadama yaqdi mu fay
ala ma faatahu ci lépp lu ko faat min fardin ci julli farata fawran ci anamu gaaw loolee daa war doomu aadama bi su dee mu kallaf la mu sàggan ci ay julli moo xam moo ko tey moo xam daf ko fàtte ak waxtu wu mën a doon su boobaa dañu ko naan julli ko kon xàmmeewut waxtu doomu aadama daal saa soo xam ne sàggan na ci ak julli moo xam da ko tey moo xam da ko fàtte xàmmeewut waxtu wu mën a doon mën na ko caa fay walaw maanaam ay walaw waxtu nahyil ka turu'i samsi wa ghurubiha wa xutbatil jumuati fawran wa yaxramu alay taqirul qadaai ala ma fatahu ok loolu leneen la kon su dee kon moo xam waxtu wa dañuy tere ko fa julli moo xam waxtu wa dañ koo tere lu mel ni yëkkati lu mel ni bu jant bi di yëkkatiku wala bu jant bi dugg wala sax waxtu ajjuma war a imaam di xutba yooyu yëpp mën nga ko baa fay ok bu dee julli gu war na yelu la soo koy fay da nga koy yelu su dee julli béral la da nga koy fay su dee julli goo xam ni nam la faatu woon yaa nga ci tukki nga xam ne ñaar rakk nga doon julli su fekkee ne julli ga ñeent rakkaa la woon ñu wàññi la ko muy ñaar ndax tukki baa tax soo koy fay ñaar nga koy fay donte da ngaa ne ci kër gi su fekkee ne julli ga ci kër gi nga ko lebe woon nga dem ci tukki soo demee ba di ko fay itam donte yaa ngi ci tukki ñeent ngay fay loolu la loolooy suñu bayit bu njëkk bi par ci dafa tekki ni mastaraka waxtan wujuban mustarak tartibuhu mu ni mastaraka jépp julli goo xam ni daa bokk moroom ja waxtu mustarakun lu ñu sartal la tartibuhu ak toftaleen wujuban ci war luy loolu bépp julli boo xam ne moom moroom ja bokk waxtu loolooy lan lu mel ni tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu timis ak gée ñoo bokk waxtu kon day soo dafay war ci doomu aadama su koy julli mu toftale ko bi maanaam tisbaar la wala jiital doog caa teg tàkkusaan timis la war a jëkke doog caa teg gee ok loolu mooy ñaari julli bakkaale waxtu loolu lay tax julli ñaareel nga mën a wér su fekkonte ni dangaa jëkk julli tàkkusaan teg ci tisbaar te fàttaliku ko kon la war ci yow kon julli googu day daal di yàqu maanaam day daal di yàqu da ngay julliwaat tisbaar dem baamuwaat tàkkusaan waaw kay amaa nag su fekkonte ni dangaa fàtte ngir ni maanaam fàtte gi nga fàtte ngir ni danga koo maanaam dangaa julli tàkkusaan ba noppi door a fàttalikul man kat julliwuma woon tisbaar te fekk na danga ko fàtte woon kon su boobaa maanaam julli ga mën naa bañ a yàqu du yàqu waaye dañuy bëgg nga dem baamuwaat maanaam nga julli tisbaar dem baamuwaat julli tàkkusaan ga waaw kay loolay suñu bayitub ñaareel borom téere yi moom lay wax naan mastaraka lépp loo xam ni bépp julli goo xam moo morom jaa bokk waxtan ci waxtu wujju ma mustarakun luñ sàttar la tartiboo ak toftaleen wujjuban ci war mi ngi noonu waxee rusa bu dul yii nag bu dul bii mooy lan mooy ñaari julli yoo xam bokkuñu waxtu ñaari julli yu bokkul waxtu kon su boobaa nee na sartan faqat waaye fii moom daa waxee nii waaye bukkut ak li ne ci saraa bi moom ni mu waxee nii moom wute naag li ne ci saraa bi borom saraa yi dañ ko sarxaani maanaam bépp ñaari julli yoo xam ni bokkuñu waxtu toftale ga daa war waaye du sart toftale ga war na nag waaye du sart waaw kay xam nga sart daa mënta ñàkk ci mbir mi looloo tax na nag jublu ni war na waaye nag du sart waaye ni mu ko waxee ni ko sax leeree mën naa wuute wax ñu noonu waratibin yasiiri maal adiratin maa warati toftaleel maa ngi ci leneen kon toftaleel julli yu la faat maa adiratin ànd ak julli gi teew daf laa bëgg a xamal ni su fekkente ne ay julli daf laa faat jàpp ko bu baax lu mat a bàyyi xel su saa borom dogalee nag mu bokk ci yasiiru faat mooy julli yi nga xam dañu néew ñeenti julli néew na moom néew na léegi kay li ñuy wax mooy ndax ñeenta wala juróom la loolu nag xawlaa ni moo fa am moom waaye la gën a siiw moom mooy ñeenti julli moom mu gën a siiw moom faat na la su fekkee ñeent daf laa faat saa borom dogal gée maanaam gée ngi nii julli woon suba julli woon tàkkusaan julli woon timis tisbaar nag noonu kon gée ngi nii nga xam moo teew moom lañ tuddee xaadira su fekkee da ngaa bëgg a julli gée gi moom faw da ngay julli ji suba waaw kay loolu la bëgg a wax suba teg ca tisbaar teg ca tàkkusaan teg ca timis door a nag julli gée donte gée ngay génn looloo tax mu naa la rattibe yasiiri maal xaadiratin léegi nga laaj ko lan mooy al yasiir nag kon moo ko mooy ka arba'in
lu mel ni ñeent moom dëppoo nañ ci ak ni lu néew la xanaa kay leen lañuy wax waaye nag warati bi toftaleel alfawaiti la la faat na nga toftalee nag yi la faat loolu moom beneen masala la ay julli dañu la faat julli yoo xam yow xam nga leen xam nga yi la faat xam nga tamit fan bi la faate xam nga ko itam loolu moom da nga koy toftalee moom lu mel ni tey jii maanaam démb la woon àllarba tey la alxames démb la woon àllarba te julli woon ñetti julli xam nga leen xam nga seen dur xam nga tamit bis ba xam waxtu ya boobaa danga ko war a toftale leen toftaloo loolu la lu bëgg wax foofu rek de rattabil fawaayiti waaye su fekkente ni maanaam dangaa tey nag ba toftalee ko ñenn ñi nee na am nga bàkkaar waaye na julee wér na rattabil fawaayiti borom téere ba tekki ni wabda bi suhurin fi jamii man si loolu lay lan su saa borom dogalee nag ay julli yu bari faat la tey moom ay julli yu baree la faat waaye dem nga sax nag ba réeree nag ban moo ci jiitu woon nag xamatoo ko sax nag julli yu baree nag ba xamatoo ko kon su boobaa boo demee bu di ko julli dañu la naan comme xamatoo kon ban la woon ak gan nga jëkkoon a bàyyeeg te xamatoo ko kon tàmbalee ci tisbaar rek mu jeex moo lay wab de tàmbalee bi sóorin ci julli tisbaar fi jami ay man si ci mboolem li nga xam ni fàtte nga ko daf laa faat maanaam ci mboolem yi nga xam ni dañ koo fàtte nga xam ni da nga koo bàyyi ay julli bare bare te xamatoo gan moo ci jiitu kon boobaa boo demee bay fay na nga tàmbalee tisbaar ndax tisbaar kat mooy moo leen tuddee assalaatul ula mooy julli gu jëkk moom la seydina jibril alayhi salaatu wasalaam njëkk a jiite yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu borom téere ba teg ca ni wanasiyan fardan ata bil xamsi beneen a ngi nii de meneen masala képp koo xam ni dangaa fàtte bàyyi ko xel bu baax a baax lu mat a bàyyi xel la dangaa fàtte ak julli farata ata day indi bi xamsi ci juróomi julli lu mu bëgg a wax koo xam ni maanaam moom misaal la ko tey la alxames démb la woon àllarba xam nga bis juróomi julli ci nekk xam nga démb ci àllarba ji am nga ay julli yoo xam ni ak julli ci juróomi julli am nga ci genn koo xam ne réere nga ko xam nga war na la moom man na fàtte nga ko léegi nag yow xamatoo woon tisbaar la wala tàkkusaan la wala timis la wala geera moom daal juróomi am na ko ci faat waaye xamatoo ko na wax dëgg xamu guddi la xamu bëccëg la waaye am na genn daal fa bàyyi ko xel baax na am na leen luy ñëw moo tax su boobaa borom xam-xam dañuy wax ne da nga indi juróomi julli mu jeex comme genn la ci faat indi juróom te boo ko julli it tàmbalee tisbaar te genn dong nga la faat nag waaye xamatoo ko moo tax te da ngaa war sukkandiku ci lu wóor moo tax ma la ataa da ngay indi bi xam si juróom genn dong nga fàtte nag waaye nag da nga ko xamatut nag wax dëgg nag xamatoo tisbaar la xamatoo takkusaan la xamatoo timis la xamatoo gee la kon indil lépp ndax yow fàttaleku nga fan ba ndax xam nga ni yow démb ci àllarba ja la xam nga ko xam nga kon mi ngi noonu waaye tey it bu yokk ci xamoo ci suba gi la xamoo ci guddi gi la ndax am na leen lu ñëw ci ñaar yooyu lay wax mooy ba cay topp waaw kon beneen bi ci topp mooy léegi nag su yàlla dogaloon nag léegi xam nga ni yow maanaam léegi xam nga ni yow wax dëgg xam nga ni tey jii maanaam bàyyi nga ak genn julli fata waaye wóor na leen nag ci bëccëg gi la moom tey wóor na leen ci bëccëg gi la kon su boobaa ñett doo nga indi kon ñetti julli rek ngay julli suba da nga koy julli tisbaar julli takkusaan mu jeex ndax yow xam nga ni ci bëccëg gi la léegi su fekkoon ni wóor na leen ni gi nga bàyyi maanaam ci julli guddi gi la bokk waaye nag xamatu woon ndax timis la wala gee la kon su boobaa ñaar nga julli kon léegi loolu leer na moom borom téere bi tekki ne wa yumnau nafla li diiqil waqti bi fi'li wala yaqdi maa fi zimmati mu ne wa yumnau def na xaraamal sax def na terewal an naflu naafila li diiqil waqti ngir waxtu wu xat kooku moom dañ koy tere waxtu julliwu xat bi fi'li ci boo defee naafila loolu moom tere nañ ko moom su fekkente ne julli farata daa jot waxtu wi xat nga xam ni soo fi nekkee di nawaafila ak yooyu waxtu waa mu dana génn bàyyi la fa kon subaa dañoo tere nga nawaafila kon tere xaraamal sax lay doon nag ndax julli farata ga moo gën a yey nga ne fa di naafila moo tax mooy yëpp non def naa raw an naafila li diiqil waxtu ngir waxtu xat ngir waxtu julli woo xam ni daa xat waxtu julli farata wu xat bi feex yi ci booba defee naafila borom téere see rek ne wala yàq di maa fi zimmati wala yàq di fayal na nga fay daa war a fay maa fi zimmati lépp loo xam ne daa gàllo ci saw loos ci ay julli farata doomu aadama bi sëñta nawaafila ci ay julli lu may ginnaaw boo xamee ni daa fay julli farata yi ba noppi allahuma kay lu dul ni xeeti nawaafila yi nga xam ni maye nañu ko lu mel ni julli wiitar ak julli ñaari ayit yeeg yu demee noonu yooyu moom maye nañ ko moom te fekk mi nga amee
amee ndaka la fekk mi nga amee farata képp koo xam da nga amee julli yoo war fay dara warut naafila wala salli du'a sax du julli yor wala xiyaama ramadan du julli naafilal koor lan mi li dagan ci yow kay mooy illa safi wal witar safa witar kay moom wal fajar ak julli fajar ak idaaniya loola kay ñoo la yi nga xam ni moo la mën a dagan nii noonu ca Jawharu Nafis doon na ko borom téere teg ci ni ci bay bi topp loolu leer na kon wa xiina yarqal minbari alxatibi kaza tuluqi samsi wal xurubi borom téere bi teg ci ni wal xurubi wala wal xurubu defe naa ci grammaire moo gën a lool waaye léeg-léeg way mooy waral ñi mas suñu wër tamaas waaye koy waral wa xiina yarqa treef nañu ko araamal nan fa alxatibu xutba bi amaana wa yarqa bu dis na yéeg alxatibu xatibu fi minbar ci minbar maanaam bisu àjjuma kii imam di xutba yéeg ci kaw minbar bi fi muy xutba ci ngir imam Malik boo duggee ci ji jàkka ji da ngay toog bu fa dekk naan da ngay naafila dañ koo tere ndax dañu bañ ngay soxlawoo leneen loo xam ne jëmul ci day tee nga ngay déglu xutba bi ndax déglu xutba bi daf laa war waaye soo fekkante ne loolu na mooy ngir Malik ndax am na yeneen ngir yoo xam moom terewuñ ko nag moo tax boo ñëwee ci jumaa ji gis kuy nawaafilat waroo ko xëcc de déedéet na la muy deewit am na fu mu ko teg kon su ko defee loolu nga bàyyiwaale ko xel ñoom ñu xam ne danga nekk ci mësab bi te miin lii ok kon waxiina yarqaa ci mësoo maali yar ko waxtu woo xam dana yëg alxatibu xatuxat al minbar ci minbar bi bisu àjjuma dañ faa tere ku fa naafila kaza naka noonu la de bokk na ci waxtu wi ñu araamal ku fa naafila de ak ci yeneeni borom xam-xam sax nag inda tuluuqi samsi maanaam saa boo xamee ni jant baa ngi fenk kaza tuluuqi samsi saa boo xamee ni jant baa ngi fenk baa muy mat dañ faa araamal ku fa julli su fenkee ba mat nag waaye yëkkati googut ba tolloo ko xeej dañ faa sib ku fa julli kon ñaar fa dañe araamal abu sib suy tàmbali te matagut dañ ko araamal suy kii ba yéew tollagulu xeej dañ ko faa tere naka noonu tam waxuroo ba jullik nawaafila mooy itam ci waxtu woo xam ne jant baa ngi dugg moom itam naka noonu la suy tàmbali dañ ko faa sib su demee bay dem ba jeexagul dañ ko faa araamal kon mi ngi noonu wa karahu baada salaati alfajri wa karahu sib nañu de ñoom borom xam-xam yi lan lañ sib ba nawaafila baada salaati alfajri gannaaw booy jullee fajar ba nuppi nga ne fanaan da ngay naafila loolu sib nañ ko waaye tamit sibaale nañ tamit baada salaatil jumaati sibaale nañ tamit gannaaw jullik àjjuma nga ne fanaan da ngay naafila loolu sib nañ ko moom itam wala asra ak tàkkusaan moom itam sib nañ ko waxa nawaafila ñu ngi noonu kon sib nañu baada salaatil fajri ngay mën a jullee jullik fajar ba noppi nga di fa nawaafila maanaam ñaar raaka fajar nag ci sib ñu ko moom waaye liñ sib baal ginnaaw fajar nga di fa nawaafila moom sib nañu ko kon nga julli fajar ba noppi ne fa naan da ngay nawaafila loolu moom sib nañu ko te jant bi génnagul ba yëkkatiku lu toll ko xeej kata naka noonu kon baax di jumaata moom laa ci tegoon muy gannaaw julli àjji moom itam waa asri ak tàkkusaan yooyu yëpp dañu ko sib bi ci des de day leeral lan la waxoon ci kazaatu loxo samsi wal xurubu mooy xataatu salla maaribo aw tatuluxu samsi wa ata xiida rumoo tarfao waaye ci jullit àjjuma ni illal gi ñu ko illal dañoo wax ni su fekkee mooy sib gi ñu ko sib dañoo bañ ñu nit ñi jàpp ni daa bokk ci jullit àjjuma ji waaye am na ñu wax ni su nit ña jógee foofee nga toogoon fa di jàngale Alxuraan yàgg nga fa wala nga jàngale ba mu neex la sol neex mën ngaa jóg julli waaye nag waa asri ak takkusaan moom ginnaaw takkusaan moom dañ fa tiib ko fa nawaafila ba mu wax ne xataa tusalla maariba aw tutnaxu ba baa ñuy waa asri googu dañ ko way sib ba baa ñuy julli timis aw tatlu as-samsu moom ma nga delluwaat ci kazaatu loxo samsu ga ma la waxoon la jole leer fii maanaam suñ julli soo ba pare sib nañ ko fa maanaam aw gi day yor ilaa waa kay day yore ilaa kon samsun jant yëkkatiku jant ba maanaam dañ koy sib ba baa ñuy yëkkatiku jant ba
day continuer sax la ba xataa xiida rumu tarfan maanaam ba baa jant ba di yëkkatigul tolloo ko xeej waaw kay dool lay leeral rek maanaam bu ñu julee suba ba noppi sib nañ ko xanaa fi la ba baa jant bi di fenk su xasee fenk nag moom dañuy continuer di ko sib ba baa muy yëkkatikul tolloo ko xeej ngi noonu suy fenk daa xaraam waaye su yëkkatiku te yëggagut ci kaw maanaam ci lu tolloo ko ab xeej dañ koo sib kon ñaaree ñoo fa daj mi ngi noonu kon loolu la ñu indi woon xanaa bu leeree jur ñu ci jaaraat waaye wala yaakaar naa leer xanaa dafa tënk rek kon ci gaaw kon ndax mi ngi gudd moom daal yi nga xam ne lu war la moom mooy fay ak julli ci gaaw nag julli moom moo xam waxtu bu mën a doon nag moom kenn du la ni fii dañ ko faa sib wala nangam bor moom fay rek gaaw fay rek mi ngi noonu kon li la xam daf laa faat gaawal fay ko loolu lu war la nag toftale ñaari julli yoo xam dañoo bokk waxtu itam loolat lu war la ñaari bokkul waxtu nag moom dañoo maanaam loolu sart la sax nag sart la mooy ñaari nga xam dañoo bokk waxtu loolu sart la mu mel ni tisbaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu su fekkente ne nag yi nga xam ne moom bokkuñu waxtu loola moom war na waaye du sart waa kay kon moom itam julli yoo xam daf laa faat maanaam aji niiw maanaam julli yoo xam dafa niiw faat la lu mel ni ñeenti jullee la faat toftale ga daa war bi maanaam dangaa dem ba toll ci war a julli gee te julli woo woon suba julli woo tisbaar julli woo takkusaan julli woo timis te yaa ngi war a julli gee dangaa war a tàmbalee ca suba ga teg ca tisbaar teg ca takkusaan teg ca timis doog cee teg gee nga toll donte waxtu ba day génn kon julli yi néew dañ ko tënk ci ñeent juboo nañ ca waaye ndax ñii nan ñeent la wala ñii ni juróom la xawlaani moo ci am ñaari wax moo ci am moom itam julli yu la faat daa war nga tegle leen bi maanaam da nga amoon ñetti julli yu la faat dimb ca àllarba ja ñett la faat te xamoo maanaam te xam nga leen leer na da nga leen a war a toftale su fekkee ne toftale woon nag da ngay am bàkkaar waaye wér na waaye julli yoo xam ne dañoo bari te xamatoo nag wax dëgg yàlla gan julli moo la jëkk a faat te bari nañu tàmbalee ca tisbaar rek waaye nag dangaa xam ne tey jii maanaam démb ci àllarba yi am na genn julli gu la fa faat waaye xamoo ndax ci suba gi la xamoo ci guddi yi la xamoo ndax tisbaar la xamoo tàkkusaan la wala xamoo timis la xamoo ca dara dal maanaam réer na la mër kon su boobaa da ngay daal di julli juróomi julli doonte julli woon nga sax ñeent sax nag waaye xamatoo gi la faat moom da ngay julli juróomi julli waaye boo koy defit na nga tàmbalee tisbaar su fekkee nag moom am nga yaqiin ni nag moom ci bëccëg gi la moom kon ñett ngay julli su fekkee ne am nga yaqiin ni ci guddi gi la julli ñaar yëpp mu jeex ci lan songe nag tere nañu ko naafila ci waxtu woo xam ne daa xat tegeen ci tamit naafila ci lépp loo xam ne nag daf laa gàllu ci saw loos na nga ko daal di fay waaw ndaka noonu itam ñu teg ca bu imaam di xutba ci bisu ajjuma ci mazhabu imaam Malik dañoo tere ko fa naafila naka noonu la ñuy teree ko fa naafila bu jant bi di yëkkatiku maanaam buy so te di commencé génnoon dafa xaraam su yëkkatiku te jeex te yëkkatikuku lu tolloo ko xeej dañ ko faa xaraamal naka noonu ca timis it noona lay demee naka noonu itam ginnaaw jullik fajar moom itam dañ faa sib ko fa nawaafila waaye am na maye woon nañu ñi nga xam ni dañu fa amoon waqfu moom boo demee ci Jawhar maye woon nañ koo xam ne da nga amoon waqfu nga xam ni da nga daan defoon sa nawaafila muy julli muy nawaafila nga fàtte woon ko ba nelaw lu jiitu fajar ga maanaam fajar gi kon dees na ko fa mën a def ndaka noonu itam ci wàllu ajjuma dañoo sib ku fa nawaafila maanaam gannaaw jullik ajjuma gannaaw jullik tàkkusaan moom sib nañ ko fa nawaafila ba ñuy julli timis kon mi ngi noonu kon loolu la ñu andi woon incha allah ñi ngi jégalu borom xam-xam yëpp di ñaan suñu borom mu def ci réew mi jàmm def ko ci réew yi ñu wér ak Seexul Xaadim wa in uridu ila al islaaha mastataatu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu